bismillah bindum ñaarel ci lakhdari yu ginaaw bi nga xamé né borom téré bi wax na li ñëk war mukallaf dafa wax ci tambali téré bi nak ay war war yu bari yu war mukallaf waxe tam yu bari yuñ ko téré mo bok ci nga xamné war mukallaf moy wayatuba muy tuup wara ci mukallaf mu nek muy tuup ilallah jëm ci yalla subhanahu yalla mom nga xamne ko sel la ta dañ koy soro lepp lu yelul ci mom tuup moy recc say bakar ta bayiko delu ca ginaaw bañ ko defati dogu ci bañ ko defati yalla digle na fu bari ci alquran julli ñi ñuy tuup yaronte bi tam sallallahu alaihi wasallam wax na ci ay hadith yu bari yo xamne day wone solo stoup yalla mi ngi wax ci alquranan wal ladina idha fa'alu fahisha aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim wa may yaghfiru dhunuba illa allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun gi tag ñi nga xamne la sa defé aw ñaar teef dañuy delu wat ci yalla tuup seeni bakkar waye tam nak mu wone mo wax mom yalla ne kep ku du tuup nak koko day bok ci ñi may togn togn gu metti ko man la ngey tuup fa ulaikum zalimun yaronte bi tam sallallahu alaihi wasallam ne won na yeen nit ñi de len tuubal seen borom ndax man ni de donte yalla ne na jéggal na sama bakkar yu jëk ak yu mujj waye bis bu set dina tuup témer yoon lool nak lamuy firndel mom moy solo tuup abdul dawud di tuup motax borom tere bi ne warna ci mukallaf muy tuubal yalla warna ci mom muy tuubal yalla qabla an yasqata ñeek yalla diko méré qabla an yasqata ñeek muy mer mom yalla alayhi ci mukallaf mom ñeek merum yalla di tabbi ci mukallaf mi mukallaf warna tuub ndax kuy def ay bakkar rek di dem te do tuub da ngay dem dem ba yalla dalay méré te yalla nak ku méré mom mbugalam moy wacc ci sa kaw yema dem dem dalay sori bim diglé lol ba nopi nak mo wax sati tuub ndax tuub itam nekul rek nga ne yalla ma yalla djegal yam ca te bu ëllëgë nga way defaat wala bëgg fassoko yene baye ba ngay bëgg def dar naan yalla mako yalla djegal te fekk defa goko nga xamné kon li ngay def ya ko tay boku tuub taxu ñuy wax tuub dafa am ay chart lol motax mu ne wa shurutu at-tawbati sharti tuub nak yi may bëgg wax la bu ñëk bi moy an-nadamu urecchu ala ma faata ca la weesu sàtt bi njëkk ci tuub mooy la weesu lépp danga koy réccu réccu lool loo ko doon defee mag ñi dañ ko doon misaale ne tuub daal dafa mel ne kek jogg ci aw xal aw xal moom ba nga ca joggee rek ci saasi nga tegg sa tànk bu dee sa tànk ci joggi te itam soo xama ne xal la doo ko def te it fasoo ko yéene defati loolu mooy tuub yonte bi fi ne nag ci ab hadis bu wér wax ne annadamu tawba lolou hadith la bo xamne imam ahmad ak ibn majah ak al hakim ñepp gënë nañ ko kon tuub moy nga réccu lolou mom moy sart bi jitu nga réccu la nga def ci ay bakkar ba nopp tam mu tital la mu naqari la tayit manam mu nekk lo xamne dal réccu nga ko ba sa kanam yalla sa digënté sa borom lolou moy sart bu ñëkk bi ñaaral bi moy wan niyyatu ak yene nga yene alla yauda ci mo baña delu ila zanbin ci bakkar ba fima baqiya ci la dess alayhi ci mom mukallaf mom min umrihi ci ak dundam ñaaral sat tuup mom moy mukallaf da wala yene ne bakkar bima def te reccu ko ba nopi fasna yene mom li dess sama dundu do duma ko defati lolu mom moy sat ñaaral bi waye tuup ba nopi te sam xel na ci nga am yene defat ko lolu taxu ñuy wax tuup kon da nga yene ne mom li dess sama dundu fasmako yene defati mukk fasmako yene defati mukk ñettel ba moy wa an yatrukal mubayyi al ma'siyata moy yalla ga fi sa'atiha ci sa'sa ci waxtu wa in kana bu fekke nekone mutalabbisan di lambo tama diko def rek biha ca moy yalla goge ñettel sa tuup mom moy bu fekke tane bakkar bi mu tuup ta reccu du ko defati mukk o min ko don def wala amona jumtuka yo xamne bu dan def bakkar mom lay jefandiko na takali ko jumtuka yo yoy bu fekke min ko def ci sasi tam nako baye ci sas nako baye ci sasa kon lolu mom moy tax tuub gu wer
lolu moy tax tuub di wer waye bokku na ci tuub itam bu fekkante na amna ño toñoon ci seen walu alal ba nga toñ ci seen walu der nga tuub lolu bu dé der la mom ni nga koy tuub mais nga dem jéggulu leen nga dem jéggulu leen balu leen bu fekké alal la nak mom ko toñ ci alal lam mom dang koy dello rek bu fa nekkul nga dello ko ay ndonom nonu lañuy tuubé non lañuy tuubé kon ñett yoy mom moy sa tuub yi nga xamné ko képp ko xam ba nga sa tuub yalla nang ko nga bëgg tuub gu sel faawu da wara dajé ñu bayyi xel né bakkar yi ay façon la da ci am bakkar bo xamné mom yalla du ko balé mukk ta moy bakkar bokkar yalla ko ko mom ku koy def dang ko wara tuub bala nga faatu ndax bo xasse faatu tuubo ko yalla du ko jéggel mukk bo dajé ak mom ak bakkar yo xamné mom soko sa digënde sa borom la yalla mëna la ko jéggel bu ko nexé tam bugal lek té yoy moy haqq yi nga xamné dafa dox ci digënde sa borom ak bakkar yo xamné nak batay mom yoonu yalla du ca nek moy haqqi sa digënde sa mbokum nit mo xam dang ko ton ci alalam ba dang ko ton ci deram yoy mom yoonu yalla du ca nek bu yowul qiyamé yi ñaar la yalla atté su ko défé ko ca togn ñu jël aw yiwom ka togn ñu jël aw yiwom jox ko kam togn bu fekkante dem na ba ay yiwom jeex ñu jël bakkar yi kam togn saf ko ko mom lolu motax haqqi maddi mo ci ndiku mat tam di tuup balaay faato ñew te ni ngi ko tuub moy ni mo waxon sank bu de ko ton ci deram la nga dem jéggulu ko bu de alalam la nga dello ko alal ja bu fekke gisato ko nga jox ko ay ndonom bu fekke xamuto kenn ci ñoom ma lu bok ci mom nga sarxé ko te yéne ko yool ba da bok ci tuub itam nit ki bu tuubé bakkar ba nopi mu gor gor nak ci def lu bax ndax yalla mi ngi wax ci alquran nan ومن تاب وعمل صالحا فانه يتوب الى الله متابا كيب كو توب با نوبي دي ديف ديف دو باخ اها يالنا كوكو دال موي كيغا خامني موم موي ياكار اك جيغل تا يالا كون كيب كو توب نا فارلو ايتام تي يوك اي جامو يالام ناخ مو مانا رامبلاسي بكار ياغا خان ديفون نكو موني ولا يقول بوم واخ موم مكلف hatta yahdiyani llahu damay tok rek ba yalla gindima man dal ma ngi def ay bakkar waye nak du jar moy tuup na tok rek suma yalla ginde dal dina gindeku ñene mu kala bu mi wax lol de lolou kenn wul diko wax ndax wax ko nak sa bop la ndax suñu té aduna yi rek moy kep ko xamne bëgg nga tukki dem fenn ñu laaj ay kayit na ngay def ba lijeenti kayit ye ba dem déposer pour tukki fa nga bëgg dem dang koy def kep ku ci xif itam na nga def ba lek xam nga ko te do tok rek nan damay tok ba yalla sural ma kep ku manki xaliss tam am aajo do tok rek nan duma liggey damay tok rek ba yalla wërsegal ma kep ku ci febar itam da nga dem faji ji do tok rek nan damay tok ba yalla wëral ma lolou motax itam kep ku ci def ay bakkar mba yu dum nonu bul na rek yalla moko rek damay tok bam gindima suma gindé ma jup dedet waye da nga wara def effort ndax yalla kat wan na la yoonu baax wan la yoonu baaxut jox lam xel tam jox lam xel su ko defee kon loolu mooy li war mu kàllaf mooy li war mu kàllaf mooy daal mu jëfandikoo xel mi tey tuub bañ di wax damay toog rek ba yàlla gindi ma ndax nee na fa innahu loolu mooy toog rek di wax damay toog ba yàlla gindi ma fa innahu loolu min alaamaati shaqaa'i daa bokk ci mandaragam texee di lolu day wone ne kii ku nara texeedi la ku yàlla nara mbugal la ndax moom yàlla xiiru ko ci tuub am xelam nekkul ci tuub kon seytaane moo koy jay ak bànneexam kon fa innahu loolu min alaamaati shaqaa'i daa bokk ci mandargam texeedi wal xizlaani ak torox wala ngana gecce gecce mooy torox rek mooy sori yërmande yàlla wa tamsil basirati ak faruk leeru xol mbaa gisub xol neena di toog di wax rek ne duma tuub damay bàyyi ba yàlla gindi ma rek kon ma jub loolu mandargam texeedi la waaye mandargam torox la waaye mandargam maanaam lenn mu xol la lenn mu xol la yonente bi salaa sallam waxna ci hadis ne mbugalum yàlla ñeen la ñi nga xam dañuy wéy ci ay bàkkaar dañuy wéy ci ay bàkkaar te duñ ko tuub mukk duñ dellu ginnaaw te bàkkaar daa bokk ci liy lëndamal xolu nit ki day tax sax mu dem a dem ba xolam daanaka tëju ba ak leer du ci dugg
ak njub du ci duggu te su boba rek jaamu yalla da koy jafé amna hadith bo xamné ñu ko jël ci Abu Hurayra muné yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam néna ab julit de tayu défé bakkar day def ben tombe bu ñuul ci xolam bu féké tuubna yalla effacer tombe bobu yalla effacer tombe bobu akuy xaccat bam wéx muné bu déllu waté def bakkar ba nak mu defat ab tombe bu ñuul ci xolam bu féké da ko né diko def nak day dem ba tombe yu ñuri day bari ci xolam day dama dem ba day mujj xol ba day teju dal ne lolu moy yalla wax ci alquran karim nan kala barana ala qulubihim ma kanu yaksibun lolu moy reñul xalb yalla ñu ci yalla musal xol bo xam dafa dem ba teju ba ak leer du ca dugati tay tam borom do ta sawat ci jaamu yalla kon lolu lu mat di mo ca ndugula da la koy wal moy tok rek ci def say moy yalla ta baña tuup nan damay tok rek ba yalla jubal ma mu tek ci ne wayajibu warne itam dina war itam alayhi ci mom mukallaf mom balegi hifdhu lisanihi muy wat aw lamiñam mukallaf mu nek warne sam aw lamiñam wanako sam minal fakhsha'i ci wax ju ñaaw wal munkari ak wax ju bon wal kalam bangene wal munkari ak luñ sip wal kalamin qabih ak wax ju bon fal mukallaf itam warna muy sam aw lamiñam ci jep wax jo xamne wax ju haram la jep wax jo xamne wax ju haram du yalla tere la wona ci sam aw lamiñam waye tam lepp luñ sip wala lo xamne bu koy wax day am kerta mba am xelam rafet lu ko ci wax gi mba deg gi rek nit da ci am kerta mba fuñ ko waxe ñu ne e degal ko ko lu wax lol mukallaf warna ci sam aw lamiñam warna ci sam aw lamiñam waye jep wax ju bon itam donte sa xeyna lol deug la waye waxin ba ci bop mo ñaaw tay tam nit ñi dañ koy ñaawlu lolé tam upp ne wax ci mukallaf dañ koy joxe misal lu melne ke li nga xamne moy dox digënté ñaari way dencante ci sey lolé diko wax taw lamb di ya ci digg ba dañ koy téré dañ yi bëgg nga koy téggina diko sutural ci doomu adam itam lu melne ay sawukayam ba ay dem kay wanagam lolé itam diko wax ya ci digg ba lolé ba da bok ci wax ju bon dañ koy sutural lulun nak xana ngay dem bay jangale diko wax ko xamne xamul la nga bëgg wax suba mom nga jaar ci digg bu wax ko ngir lang koy jangal mëna dugg ci bopam man ko xam waye dal mukallaf mu nek war nay sam aw lamb ñam ci jëpp wax jo xamne wax ju bon la ak wax jo xamne duñ sub la ak wax jo xamne wax ju haram la wax ju haram nak bari na xam ngeen ne lambiñ da bok ci li gëna mëna lor doom adama motax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxon ben sahabe nako na ngay fexé japp saw lamiñ waxat na yit ne julit deug deug moy ko xamne ay mbokk julit tam mucc nañ ci loxom mucc itam ci lamiñam benn bis itam don deeng sahaba yi di len wax ay jëf yu bax yu bari ba yag mëna len xana du ngeen ñew ma wax len li nga xane mom danaka ay yépp ci mom la dajé ma bok li nga xane yiw yu bax yépp ci la ne ñu nako aha kay mu dal na len xana ngeen japp seen lamiñ ngeen japp seen lamine tecc seen giñ bañ di bari wax ba ngeen wax lu wax jo ñaaw ba wax ju amut jariñ fama xelo ben sahabi nako ah ndax lañuy wax ci suñu gimin dañ ñukoy jappé dañ ñukoy hisab yéne bi nako waaw yow lu dal bo ma ci ñu jappal la yéne nako ma yow lu dal dal nako xana xamone ñi ëpp ci ñi tabbi safara allak yawmal qiyam leen fa duggal mom moy seen lamine kon loolu lu day war lo xamne matna bayi xel kon mu kala woné sam aw lamiñam ngir mucc ci ayu lamiñ ngir mucc ci ay lamiñ bokku na ci hadith yi tektale ne wax ju ñaaw ak wax ju bon baxut moy hadith bo xamné jël nañ ko ci abdullah te imam abu dawud geen nako ak tirmidhi mu ne yentou bi ne jilit deug deug dal du nek kuy xaste du nek itam kuy saga du nek itam kuy tek ci der nit ñi lu ñaaw ba muy rebbo ba muy ñaawu lamiñ ba muy ñaawu lamiñ wax na ci benen hadith ne ki yees ci nit ñi yowmal qiyam ki yees ci nit ñi yowmal qiyam nga xam mo fa gëna torox gën fa ñak qima moy ko xam nit ñi dañ koy daw ngir lamiñu wu ñaaw ngir lamiñu wu ñaaw benn bis wax na soxna ma Aisha nako Aisha ndax xam ngeen wax ju bon mom bu doon goor la bu doon nit la goor gu ñaaw lay doon gorgu ñaaw lay doon
lo lepp kon di tektere wax ju bon ak wax ju ñaaw ni mu boné ak ni mi lor nit ki fon borom téré bi néna war na ci mukallaf mu nek muy sammi lammi ñam ki nak dafa tuddu lammi rek ndax limu yees ci cieur yi te gëna mëna loré ndax mom moy wax lu amut mom moy jëw mom moy rambaaj mom moy saga mom moy ngagne leg leg mom moy sikkel der nit ñi ba mi sikkel yi fi jambour lolu motax waye tekkuut rek ne lamine dong lañ wara sam ciiri dooma adama yépp lañ ko wara sam ndax ciir bu ci nek rek yalla dafa digal borom bi borom ciir ba mu sam ko ta ba yowal qiyamé ta mu baye xel ne ciir yoy yépp dañuy wax ci karamu borom bi subhanahu wa ta'ala yalla neena ba yowal qiyamé lamine mom dama koy digal mu noppi du mëna lay su ko defa ciir yu bu ci nek di wax lam defoon kon lolu nit ko wana koy baye xel sam kon mbolam ciiram yépp su bëgge mucc mune wa aymanat talaqi bokuna ci li war mukalla fi tam moy mu sam aw lamiñam ci giñi fasé moy di giñ ci fasé mom moy diko fowé ak di wax ni dal man suma défé nangam rek sama soxna haram nama ba sama soxna bu défé nangam rek haram nama fasé nako yoyu ay fala yo xamné ay xéetu giñ lañuy giñ ci fasé yo xamné dafa haram ci mukalla bi mukoy def yalla mi wax ci alqur'ana wala tattakhudhu ayati llahi huzwa bu len di jappé ay yalla muy ay mbourande ay tiaxan ay fo ta yaronte bi tam sallallahu alayhi wasallam terena lolo terena ñi giñ ci fasé ak giñ ci waral jam yépp dañ koy aya mukallaf bi kon lool motax mu né wana ci mukallaf tam musam aw lam ñam bañ di giñ ci fasé wantiharil muslimi ak gëdd ab jinn wana ci mukallaf tam mu japp aw lam ñam ci baña gëdd ab jullit gëdd itam dañ ko téré wa ihanatihi ak di doyal ab julit doyal mo xam ci wax la mo xam itam ci jëf la lepp dafa haram ci mukallaf bi mu koy def mbokum julitam wa sabbihi ak khasko khas wala ngagne wala saga yoyep dañ koy ayé dafa haram ci nit ki mu koy def mbokum julitam wa takhwifihi ak it xup ko diko tital mo xam dang ko til ci ay wax ba ci ay jëf lepp dafa haram ci nit ki mo koy def mbokum julitam yoyep nak ni nga haram fi ghayri haqqin shar'iyyin ci lulut haqqi shar'a ci lul haqqi shar'a moy ci lulut deug du yoon rek ndax bu fekkante nit ki dang koy gëdd ba nga koy doyedal ngir yar ko ba nga koy xup ngir yar ko su bu wad na dagan waye na fekk nak mu teggu ci diine waye rek liñuy bañ mom moy kuy gëdd ab julit ci lulu deug ba mu koy doyedal ba mu koy tital ci lulu deug ngir rek fitnal ko ak lor ko lol mom mo haram ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax na julit ay mbokam kon waru koy togn waru koy toroxal waru koy xeb lol di ab hadith bu wer bo xamne day gëna firndel haq yi nga xamne mom mo dox ci digënté julit ak mbokum julitam waxna ci benen hadith tam dal ne di sagante ak sa mbokum julli day lolou mom ak katchor la lolou lay wonane ki ak say say la hadith bu wer bo xane bukhari muslim ak imam ahmad ñepp gëñu nañ ko kon julli bu nek su bëgge mucc na musal aw la miñam ci mbokk julli tam ndax motax ak julli tam mëna mat comme niñ ko waxoon sank julli bi ak julli tam lu ne day musal mbokk julli tam ñepp day mucc ci la miñam mucc tam ci loxom amna hadith bo xamni imam ahmad gëñu nako ak Abu Dawuda muna yonte bi sallallahu alayhi wasallam neena du dagan ben yon ci abdulit muy tital mbok julitam la yahillu li muslimin an yarawiya musliman dagan ci ben julit ben yon muy tital ay mbok julitam ci tangi rek leleg mu nek ci ay wax ba mu nek ci ay jef lu meuna don lol dafa haram mo xam nga yor ngannaay diko jeme sa mbok diko ci tital ba nga koy wax ay wax yo xamne yep ay menace lay don yoyu dañ koy ay ci mukallaf bi mu koy def kon man nañ taxaw fi ba ëlëk ñëw gën ci li ci top assalamu alaykum wa rahmatullah